billahi samil alim min asheytaan irajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad wa nusalli wa nusallim ala sayyidil xalq sayyidina muhammad ibn abdullah alhasimi alxorisi almakki ixwatal iman fi kulli makan nuxayikum bi taxiyatil islam taxiyatu allazi awaluhu salaam wa wasatuhu rahma wa axiruhu baraka ala wa hiya asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julliti mbokk dëkkandoo yi xariti soppe yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafare moo dellu soit ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di julli di salmal ci sangum mbindee fii muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk julli inu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox suñu loxo xol di ci jiital xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi comme ci mën a doon rek ñu yore seen ndono maam sunu borom subhanahu wa taala mi leen yan leen téeñal di dem ba Tuubaa fu mel ni Serigne Mountakha ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér jóge fa dem ci mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour moom it di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér noonu la ñu continuer ba ci Njaasaan moom it ba ci Canaba Kaolack bàyyiwunu fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay ñaanal yan bi la sunu borom subhanahu wa taala yan mu téeñal la ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu baaxoo am nag ajuma bu jot ci 21h xam naa tey den jéggulu jot nañoo am tardement waaye ngeen jéggal nu ñoo ngi war a nag commencé 21h pile waaye nag lépp mi ngi aju ci dogalu sunu borom subhanahu wa taala jaam bi dinay am bëgg-bëgg nii rek waaye yàlla mooy dogal ni mu ko neexee xam naa waxtu yu dañoo dàpp ma gàttal rek ñu amoon suñu gan nag ku mel ni Serigne Mamadou Ndiaye dëkk fële ci Wakaam ndeysaan di professeur fële ci lycée Wakaam ak Serigne Mbaye Seye moom it di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waalo nekk fii ci as tey nag ñu ñëwoon pour bëgg xam-xam bi leen sunu borom subhanahu wa taala dénk ñu aman yéene partagé ko ak yéen mooy lu xaw a doy waar ci àddina bi lu mel ni yar arab di ko wax ta'lim wa tarbiya xaw na am nag différence xam naa ñoom bu nu nuyoo rek incha allah tey loolu lañ pare woon pour partage ko damay jox ki nekk ci sama côté ndejoor ndeysaan muy Serigne Mamadou Ndiaye miin ngeen ko daan na ñëw fële ndeysaan macha allah di ko yàlla baaxal moom it di ko ndax li gën a jafe la ko suñu borom subhanahu wa taala may am na ñu am xam-xam mais mënuñu koo partager boo gisee rasul ak nabi yi seen différence rasul mooy koo xam ni day dem pour partager nabi nag mooy ko am grade bi am na waaye dafa toog pourquoi parce que amul kii pour mën a wax moom nag suñu borom subhanahu wa taala baaxee na ko ba am na li ñuy wax pédagogie ndeysaan macha allah bu ko defee al imam sëñ Mamadou Ndiaye jox la nga nuyu rek mbokk jël yi nga jàkkaar lool. Oustaz a'uuzu billahi min asheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi alhamdulillahi zil minan alastihaali bi furudin wa sunan astaghfirullah samhi wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi astaghfirullah min yawmi wa laylatihi wa min hadi qabla an yabdu min alhadami wajhal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikh Abdou Ahad Mbacké salaamaaleykum yaa oustaz maa ngi lay nuyu di nuyu sëriñ bi ma bokkal jotaay bi sëriñ Mbaye Seye maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam di nuyu mboolem mbokku téléspectateurs yi jullit yi taalibe yi ak ñi bokk réew mi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan di ndokkeel mboolem julliti ci at mu bees mi ñu dugg di ñaan muy at moo xam ne lépp li nga xam ne nit ki ragal na ko te di ko dàq yàlla nañu ko suñu borom dàq allahumma amin lépp li nga xam ne jullit bi bëgg na ko te di ko xëcc yàlla nañu ko suñu borom wommatal amiin yaa rabbal te mu aalamiin gën ci ñun allahumma amin
tey nuyu tey ndokkal tamit suñu kilifa yu baax yi ci réew mi di jiital suñu sang suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Mouhamadul Muntaha Mbacké di ko ñaanal moom ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi di baral ab nuyoo suñu sëriñ suñu buntu ci sëriñ Touba sëriñ Modou Mbacké Abdoul Ahad ñu yàgg fi lool te ànd ak wër te naal yi ñu naal yëpp ñu ànd kook taalibe yi te matale ko noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi rek tey dundal kàddu suñu borom tey dundal diine tey dundal islam jërë ngeen jëf macha allah sëñ Maodo macha allah mais bi am na solo lool ndeysaan amu na lu bëree ndeysaan macha allah dégg ni mu nuyoo nga xam ne macha allah xam naa ma dem ci ki nekk sama côté càmmoñ ndeysaan muy sëriñ Sey ñu gën ko miine ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mbaye Sey. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa salaatu wa salaamun ala shafiana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qalbiya fi l alaqati qad kafaani anna wallahi xaqan fi kafaani huwa al alamu al faqihu nasihu ilmin xalifatu cheikhi nahtëjë tijaani di wax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu Oustaz ñu ngi lay nuyu waaw ñoo ngi lay fay ndeysaan di kontaan si yow lu bëri waaye di nuyu suñu mbokk bi sëriñ Mamadou Ndiaye ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Waalo di nuyu Waalo gi yëpp rawatina sama dëkk nag muy Njaxaay maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu samay wayjur di ñaan yàlla yàggal leen fi yokk seen wér ñaanal way dawlu yi yàlla yërëm leen te jéggal leen xaare leen aljana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu soxna Yacine Guèye di nuyu soxna Mbab Guèye di nuyu Ndey Faama di nuyu ñi ma nekkal Fass fii yëpp ak sama tante Marème Diagne maa ngi koy nuyu bi nga xam ne moom lañ nekk këram maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam fa tabarakallahu di nuyu waa Fann Ogi suñu mbokk étudiants yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu fépp fu soppe nekk rek xaaj Mbaye Sey mi ngi lay nuyu di la jox sa wàccu waay Imam Birane Wade bu Mbane président jamiatu ahbabu Cheikh suñu président Abdoulaye Jamil ak président Adama Guèye ñun ñëpp ñu ngi leen di beral nuyoo di wax Oustaz xam naa dañuy yamale foofu kàddu yi rek ba si kanam incha allah. macha allah sëriñ Mbaye Sey ndeysaan mais bi moom it matale na am na solo. ñu gën ko xam nag ci tàggatu Seydina Muhammad la ndeysaan macha allah. di moom it ku baax ku yiw ku dal ndeysaan moom it du ku yaatu bu ko defee mbokk yi xam naa rek waxtu wi dem na lu bëree bëri. débat bi nag bu ubbi ko kenn moomu ko. waaw. muy lu xam ni éducation yaakaar naa loolu la ko tubaab di wax arab moom daa boole ñaar xamu ñoo bokk wala bokkunu day wax taalim wa tarbiya jàng ak yar xamu boo xam ñoo bokk ci français wala déet mais arab moom loolu la ko tuddee taalim wa tarbiya jàng ak yar mais est-ce que loolu mi ngi am ba léegi wala déet nit ñi ndax dañuy jàngale rek yaratunu wala ndax dañuy jàngale ak yar waaw sëñ Mamadou am na solo lool ndax dafa tolloo ak jamono tolloo ak jamono ndax yaakaar naa loolu ñëpp ko boole seet na adduna bi moom boo mën a dem daanaka li ñëpp boole seet bi mooy yàqu jamono ci fi doomu aadama yi nga xam ne daanaka dañoo waroo ak li alxuraan jàngale ak li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax na thème yu mel nii di ko waxtaanee dafa am solo ndax ay nit rawatina ay jullit bu dëggee alxuraan daf leen digal suñu la digal leen ñuy laabirante ndax taal sa micro waaw alxuraan daf leen digal ñuy laabirante ndax doomi aadama bi moom suñ borom moo ko mooñaale ak fàtte moo ko mooñaale tamit ak wàcc yoon léeg-léeg kon day baax ñuy fàtte wallante di laabirante suñu biir yar ak jàng ak yar moom yaakaar naa moo xam ci arab la moo xam ci nasaraan la wala sax ci suñu biir aada yi yaakaar naa bokkul parce que comme ni nga ko waxee waaw bokkul ndax li tax bokkul mooy yar ak jàngale li tax bokkuñ mooy kiy jàngale ci jëmmi boppam mën na ñàkk yar waaw ndax xam-xam moom dafa am jàng am xam am jëfe xam-xam nit mën nay jàng te du xam nit mën nay jàng xam te bañ ko jëfe dëgg la
looloo tax ngay gis ci alxuraan léeg-léeg suñu borom di di wax parfois mu naan ilman wa hikman xam nga bokkul nit ki mën na xam waaye bañ am hikma nit ki tam mën na yor xam-xam waaye bañ ko jëfe moo tax ngay gis léegi xilmi waxamali mooy da ngay xam jëfe boo xamee tey jàngale te doo jëfe xam nga waaye yaruwoo yow mi yaruwul mënoo yare kon moo tax ñaar yooyu bokkut ki yarawul mënul yare ñaar yooyu moom bokk na nag xëy na tey li tax thème yu mel ni am solo mooy problème bi li ko indi sax dafa mel ni ci loolu la mooy maanaam xëy na dinañ waxtaane ndaw ñi ak ni ñu mel léegi sama classe gi waaye li jiitu li waral problème bi dëgg-dëgg dama yaakaar ne ci ñi nga xam ne la ñoo waroon yare ñi nga xam ne ñoo waroon yare yaakaar naa foofu la mbir yi tàmbalee ba pare ndax ki war a yare ki nga xam ne dañ ko teg ci kanam ñu ne moom mooy kilifa moo jiite moo war a jubbanti moo war a joyanti kooku bu dee moom teguwul ci yoon dana doy waar lool ngir mu defar wala mu joyanti wala mu jubbanti imaam nga doguma la nga baal waaw mais sëñ Babacar est-ce que ku tegul ci yoon war na nekk ca kanamu kuy orienté est-ce que loolu war na am ku tegul ci yoon moom ni mu waxee boo ko déggee ci biir jàngaleem dañuy nit ki mën na xam ba pare te du jëfee xam nga mag ñi dañ daan def li ñuy wax tarbiyatu xaal mooy ñoom buñ lay jàngal ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Seydi Hadji Malick ñoom ni daan jàngalee seen làmmañ du wax dañuy jëf nga gis toppandoo leen ci jëf ba waaw mais kon est-ce que ñi nekk ci classe yi wala ñi yere ñu leen di tudde ay kilifa est-ce que kon ñoom fi leen teg war nañ faa tege waaw Oustaz dafa am li nga wax loo xam ne dafa am solo te foofu laa doon bëgg ñëw mooy sëriñ bi xaw na ko laal quoi mais wax si normal gis nga yar dafa nekk gis nga yar dafa nekk lu xaw a compliqué comme li nga wax rek fondation bi dégguma la sa kii bi des na leer si waajur yi la parce que man tey su ma gisee xale bu ñàkk yar wala yaruwul man du ma ko jox toor man parents yi laay jox toor ndax lépp ci fondation base bi ci waajur yi la gis nga école bi ak arabe bi ñoom dañuy mottali rek mais yar gi dëgg ci parents yi la war a njëkkee ndax sa doom boo ko yaree ci kër gi tey bu demee école du am benn problème professeur bi walla ki ko yor ki dafay mottali rek ndax gis nga sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu am na waaju ko mos a gane si mais suy lekk ñam bi dafay tuur day waddal bëgg ko humilier ci kanamu xale yi walla mu ni ko mag buy lekk du def nii mais dafa woo ñenn ci njaboot gi maam Cheikh Al Hadj Malick dafa woo ñenn ci njaboot gi ni leen bokkal leen góor gi ngeen añ ak moom mu fàq nag yar ñëw ba ci góor gi jox ko ni ko xale yi nga bokkal képp ku ci tuur ñam rek na yar bi dal Allahu akbar ku ci tuur rek texal waa léegi loolu te góor gi moom mooy tuur góor gi nag toog mu xam ni mu xool gaa yi kuy lekk te nga bool bi bu mu dëgër sukk sa ñaari tànk si giwoo yaa ngi xool ñam bi di tibb di lekk mu xool ci xelam mu ne déedéet góor gi nekkul xale yi lay waxal man mii lay waxal man mii di tuur ñam bi man lay waxal moom keroog la tàqali kook tuur ñam maanaam yar na ko te wax ko gaañu ko dëgg la sonalu ko noonu dañuy yare nit mais sa doom même sa doom sax boo ko yar dafa am ni nga koy yare parce que même bu fekkee ni deful yoon mu nekk ak moroomam mu jàdd yoon woo ko yow mi en tant que waajuram nii nga defee baaxul bu ko defee ti nii dee ko defee gis nga dóor fajul dara booy wax ak moom gis nga xale xamul dara xale moomeelu yàlla la rek ci éducation bi bu nekkee ndaw booy wax ak moom nànk di ko progresser di ko teg ci yoon moom dafay dem ba mujjee dafay adopté wu ak yow léegi nag bu demee ci nasaraan bi walla école ba dafay mottali yaram loolu rek la méttiwul macha allah fi ma la téye woon amoon na solo loolu bëgguma la faral na dog mooy bi ngay wax ni ñi nekk ci classe yi am xam-xam bañ naa bañ wax classe sax pour bañ a tooñ ma wax rek yarkat yi ak ko mën a doon muy ñëpp absolument waaw ni ma la bu ma la déggee dafa mel ni ñoom ñuy yaree yaruwunu dafa mel ni yow loolu nga bëgg a wax waaw bëri na ci ndax comme ni ma sant rek problème bi loolu moo xam nga suñu réew ñu ne dañuy faral di jaawale ki jàng
sa micro de koy taal waaw. dama ne suñu réew yi. waaw dañuy faral di jaawale. ki jàng moo xam ki jàng jaar li ñuy wax école arabo-musulmane moo xam ki jàng jaar école française wala ki jaar école traditionnelle africaine. loolu lépp jàng la rek. waaw dañuy jaawale ki jàng. ki yor lijaasa. ki xam ak ki war a yare loolu moo indi problème bi xam nga bu ñu jëlee. école bokkul bu ñu jëlee école nasaraan tey. waajur yi. di nga nu taggal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga waa si waa continue. xam nga sànq dafa wax lu am solo. waaw waajur yi. waajur yi fi mu toll bëri na ci ñoo xam ne. dañoo démissionné ndax ñoom dañoo jàpp ne école moo leen war a yaral gone yi. gaa école war na di bàyyiwaale xel yar ak ni xale yi war a doxe ci biir école bi mais dafa am loo xam ne professeur bi ne ci classe bi même bu dee am na ci wàll du cëram cëru waajur la. man nag sëñ Mamadou. bëgguma la dog waaye du woote naa yéen foofu gis-gis. éducation lu muy firi lan lay traduire. foofu laa bëggoon ñëw maanaam. école waaw école. mais école kat mooy yar kat la waaw continuer maanaam école. yar génnu ci waaye école li jiitu. ci li ñu sant école mooy instruction. loolu mooy vocation enseignant. donner un savoir. instruire. instruire et éduquer nag dañoo wute. instruire léeg-léeg mën naa ànd ak éducation. mais vocation enseignant bi moom li ci jiitu mooy instruire waajur bi moo war a yar doomam. lu tax boo demee ci école yi ñuy wax enseignant bi am na droit léeg-léeg mu dàq élève bi wala parfois nga gis même conseil de discipline mu dajaloo. ñu dàq ab élève définitivement école. lu tax parce que xale bi waa école du ñoom ñooy nekk ak moom tout temps. këram lañ ko yarewul. moo tax jikko ya nga xam ne. moom la muuroo këram. mu indi ko di ko summi ci école bi. jikko yu ñaaw ya muuroo këram te yaruñ ko fa. moom lay indi di ko summi ci école bi moo tax nga gis léeg-léeg ay dongo wala ay élèves ñu leen di dàq ci école yi parce que dañ leen yarul fañ ne. enseignants yi war nañ ci góorgóorlu ñoom. waaye dama bëgg wax rek ne waajur yi ñoo ci war a jiitu. bu dee yar enseignant bi moom jàngale lañ ko sant ba pare. avant mu jublu ci yar. enseignant bi tam war na bokk ci yar gi moo tax ma ne sànq nag kiy jàngale moom tamit faw mu yaru ndax xale bi lay toog di la déglu 9 mois bu dee école nasaraan 9 mois muy toog di la déglu. ngay wax muy bind. kooku am na fu mu la teg. ndax l'enseignant dañuy wax ne c'est un modèle. un modèle de savoir mais un modèle de comportement. yow booy joxe di bind xale boo di dicté xale yi di bind. waaye boo jëfee xale yi sa jëf xeeb ko parce que am na xale yi am na ñu fa ne ñoo xam ne yaru nañ defar nañ leen. da nga jëf ñu xeeb sa jëf. ñooñu àddina mënul neex ba ñu nawloo la te buñ la nawloowu rek dañuy jàpp ne sa morom yi jàngale yëpp noonu lañ mel te meluñ ko. moo tax ngay gis léegi xale yu bari daanaka enseignement waxu leen dara. ndax léeg-léeg dañuy gis ay enseignants ci classe yoo xam ne nawloowuñ leen ndax xam-xam comme li ma wax sànq rek dafa am lu ñuy wax lu nasaraan di wax savoir théorique. ak savoir pratique. boo demee ci lu mel ni xoqal bu kaawu. Cheikhul Khadim ku tedd ki bi muy wax bi muy màndargal gaa yu baax yi. dafa jëfandikoo baatu xilmu ñaari yoon. waaye jox ko ay wàccuwaay yu bokkut. alxilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum. doona dawaahi wa inkaaril maqaamaati. xilmu gi jiitu gi mooy lan mooy xam-xam théorique. enseignant bi loolu lañ jàpp ne yor na ko moo tax ñu teg ko ci classe bi muy jàngale. xilmu gi ci topp mooy lan savoir pratique mooy teggin mooy comportement. te loolu faw ngay jëf élèves yi gis ko wute naa moom gis-gis. bu dee lu mel ni diine. waaw. parent bi bu la nëwul du la jox doomam man sama doom yi ma yóbbu daara jikko yi jàngalekat bi war a def ci moom pour dama ne wute naa yow gis-gis waxuma ne li nga wax amul mais suñu gis-gis moo wuutee parce que loolu mooy waxtaan man samay doom ma yóbbu naa leen daara suñ mbay see mais ki ma leen jox jikko ji bu ma doyul duma ko jox xam nga diine ñaare ku la jikkoom si ki nga yóbbu fi nga yóbbu sa doom pour mu jàng bu la jikkoom doyul doo ko jox kon naka mook jàngalekat bi war a yar nga mën na joxe xam-xam te la jox ni nga war a nekk ci àddina nii la ñuy waxee nii la ñuy solo ak loolu xam nga loolu ñu baal ma xam-xamu nasaraan waaw foofu la xaw a wuteeg diine macha allah dañoo wute shukran parce que nasaraan ji moom lan moo ko yitteel lu ci ëpp moom li ko gën a yitteel waaw mooy lan la efficacité ak avoir un diplôme jamil shukran waaw la preuve li may wax nii concours yi ñuy def ngir enseignants yi jaar ci ngir jàll gaa dañuy laajte casier judiciaire nee nañ waaw mais est-ce que ñu ngi ki nga xam ne réussir na concours bi ñi koy former ak état bi nga xam ne moo koy recruter pour mu dem jàng xamuñu dara ci jikkoom
li ñuy gën a bàyyi xel mooy jàll na concours bi am na diplôme yi remplir na des critères yoo xam ne sont des critères qui n'ont rien à voir ak le comportement moo tax ñaata yoon nga fi gis ci journaux yi wala faits divers yi ñu ne ab enseignant def na nangam wala def na nangam parce que loolu ñiy recruter ci état bi enseignement xëy na waxuma ne dañ ko duñ ko jël en compte mais dañ koy xaw a sàggane côté boobu dañ koy xaw a sàggane moo tax te wax dëgg fa yàlla tamit état lu mu mën yóbbu xale yi ci école yi jàngal leen waajur yi ñoo war a yar ki nga xam ne état yaru ko état daf ko former rek moom ay diplôme am réussir concours kooku am na droit dem jàngale ji mais yar ba ci moom mais sax ma këram lañ ko ne def kooku amul xam-xam kooku amul xam-xam sax ma am na su ma juumul ci masa kooku bu ñu demee ci diine amul xam-xam waaw am na fu mu naa ma alimul la si lam yaxsa bi rabbil alamin laysa bi alimin wala afnal funuun waaw mu ne kin wax ni xam na te ragalul yàlla kooku xamul nee na xamul voilà même bu jeexaloon téere yëpp waaw xamul mais xam-xam kay yow imaam bu koy def ci nit ki pour nga jëf a tax danoo bind fii dañuy tere ko fi tuur ndox yow liir nga ko boo tuuree ndox kon xamoo pourquoi ñu bind ko pour nga xam ko li nga xam boo ko jëfewul bon est-ce que xam-xam la loolu mooy li ma wax sànq rek loolu wutale jàng ak xam ak jëfe xam-xam maanaam fii jàng la ñuy def loolu la ñuy gën a def jàng bu ci diine ji ñu nekk mais ñaata nit ñoo fi yor ñoo dem daara jàng wàccal wattu jàng xam-xam boole ci waaye léeg-léeg ñu jëf loo xam ne islaam gërëmu ko ñi dem ci jàkka yëpp di julli juróomi waxtu est-ce que bu ñu génnee jaxasoog société bi dañuy jëf-jëf ju tax ñu leen di naw du ñëpp a koy def bari na ñuy dem ci jàkka yi di taxawal julli juróom waaye bu ñu génnee jëf ñi ñi xeeb seen jëf mais man nekk ci njuumte parce que sa biir wax léegi bi ngay commencé yaa doon doomu aadama matul loolu nangu naa ko est-ce que du lim def mën naa am du jikkoom waaye ak matadeem gi mu ñàkk a mat moo tax mu def njuumte moom fëpp la am moo xam ki nekk ci école nasaraan la wala ki nekk ci école arabe waaye mbir boo ko defee di ko defaat ba mu doon jikko ci yow mu nekk aada ci yow booba njuumte amatut parce que jàng moom comme li ma wax rek ñëpp a koy def muy école nasaraan wala école arabe waaye jëfe xam-xam dafa am ñoo xam ne maanaam seeni cër ñoo laggi ñoo laago ñoo sax ci tooñ bo même bu fekkee jàng nañ ba motal ba denc téere yëpp boo mokkal téere yëpp maanaam jëfe xam-xam ba loolu mooy seen problème ndax loolu yar nag bokk na ci li nga xam ne xëy na léeg-léeg am na ci part boo xam ne suñu borom moo la koy baaxee suñu borom ba muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko taggee jikko yu rafet taggeew ko bëri xam-xam jikko yu rafet la ko taggee wa innaka ala xuluqin azim jikkoom ju rafet la ko taggee pour wax la ne kon jikko xam-xam dañoo wute alxuraan daf koy leeral à chaque fois nit mën na am xam-xam te jikkoom kenn du ko doyloo loolu laa bëgg wax foofu nit mën na am xam te jikkoom kenn du ko doyloo moo tax ngay gis alxuraan di leen tàggale lu ci ëpp Seydina Muhammad li mu gën a ñëpp jikko la ndax moom tey sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp xam nañ ko boo bindoon fii turam du ko mën a jàng xam nga boo bindoon turam moom du ko mën a jàng kon kooku ci li ñuy tuddee jàng ñun laax li ñuy tuddee jàng dem ci daara ja wala école ja jàng xàmmee xaraf yi ak baat yi mën leen liir moom defu ko téere xam-xam yi ñuy jàng ñun nii moom jàng ko ndax téere yooyu amuñ woon boo déggee ñu koy tuddee baabul xulóom naan mooy buntub xam-xam yi moom Seydina Muhammad ndax jikkoom la jikko ja moo rafet moo tax suñu borom duy ko xam-xam mu nekk buntub xam-xam waaye léegi nag ku xam nga moom wute naa ñëpp ndax daa gën ñëpp jiitu ñëpp léegi nag bëri na ñi nga xam ne téere boo wax mokkal nañ ko xam nañ ko buntu ba mu tàmbalee ba buntu ba mu jeexee waaye buñ jëfee rek doo doy loo xeeb la wax na dëgg loolu moo am wax nga dëgg ànd nga si li mu wax nii mais man ànd naa si mais benn côté damay xaw a bañ a d'accord ak moom parce que xam nga dañu ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin waaw wa muslimatun xam nga boo nee talabul ilmi faridatun sàkku xam-xam farata la mais bu ñu jël xam-xam bi rek vocaliser ko si alquran xam-xam la wax waaw pourtant menuisier bi di defar lal ak xam-xam la koy defaree soudeur métallique bi xam-xam lay liggéey dëgg ju wéer wala yu nesaan yow miy toog jàkkaarloo sa caméra di def sa journalisme xam-xam nga koy defee mais kon bu ñu jël xam-xam boobu ñu bëgg focaliser c'est alquran
nit mën na sax bañ jàng alxuraan yor jikko ju rafet. nit mën na bañ jàng alxuraan xamul dara si alxuraan yor jikko ju rafet maanaam nekkul dafay jàng alxuraan moo lay tax nga mën a am jikko ju rafet. mën nga bañ a jàng mais dina la dimbali. certes lu mu la bëgg a expliquer mooy maanaam nekkul si alxuraan rek nga mën a focaliser wu pour am jikko ju rafet. pour am na ñoo xam ne xamuñu jànguñu dara xamuñu nasaraan français école lañ ñu jàng mënuñu loolu tari sax Fatiha. mais foo leen fekk. dañuy yaru. waaw dañu am yar. dañu maandu jàpp seen jàmbur. am diine. lu ñu dugg lu seen yoon nekkul. ngay gis ku jàng ba wàccee kaamil. jàng fànn xam-xam yëpp. yaa ngi dégg waaye amul yar. ah man de bëriwul lu ma koy gis. wallaay am na. bëriwul lu ma koy gis. xam nga li ñuy wax sëriñu saay-saay. waaye déet nga baal ngeen baal. laala sa micro wax mi ngi tàkk waaw waaw. man de li ñuy wax sëriñu caay-caay. imaam ëpp naa wax ko jàng alxuraan ba pare di te miinu na nga war a mel. ak te alxuraan di am na ñoo mooy defar nit. xam nga alxuraan oustaz boo ko jàngee. waaw nekkul da nga koy jàng rek mu nekk sa dënn ngay dox ak moom déedéet da nga koy jàng nga jëfe ko. alxuraan boo ko mokkalee. da nga ko war a jëfe waxuñu la nga jàng lépp nag alxuraan même Fatiha rek boo ko tekkee yow mën nga siy jariñu. parce que boo naroon tey dem exemple nga nar a dem njaaloo. nga dem war a def njaaloo. nga jàng alxuraan yàlla ni laa taqrabu zina. nga ni alxuraan tere na ma lii. man dew ma xaaral ma bañ ko dem. ndax jàng naa alxuraan te xam naa li yàlla wax si lii kon man defuma loolu. waaw mais aaya boobu ñu ma gis ñu koy jàng defuñu ko di. parce que dañ leen koo tere ba tax defuñu ko. ci ñu jàng alxuraan. wala de sëñ Mamadou. de bul ne am na ci man gisaguma ko. ku jàng alxuraan ba pare di njaaloo. da nga laa tax a zina ba pare di gisagu ko moom waaw moom gisagu ko waaw. mais yow gis nga ko. non damay la non xam nga alxuraan mooy defar ku man doon. kun fii naw rek alxuraan la defar. kon bu bëggee wëlbati ko nii. nit ki mën a jàng alxuraan ba pare te du mel na mu war a mel. sa alxuraan di defaraate. Oustaz l'apparence est souvent trompeur. gis nga nit. mën na jàng alxuraan ba ne ar. foo ko gis wekk ko. waaw Oustaz boo jaxasoo ak moom quelques secondes la. kon c'est pas l'appel mu doon jàng alxuraan. lu ma la bëgg a wax foofu. boo jàng alxuraan. taxul nga yor jikko ju rafet. ñaata yoon ngay gis ko jàng alxuraan nit ñëw si yow nii la sama wujj bi dama bëgg nga liggéeyal ma doomam mu bañ am bak. yow jàng nga alxuraan. xam nga li yàlla wax. te yow nga ni mu jox la alalam mu jox la xaalis. nga liggéey doomam pour mu bañ a jàll. te pourtant da nga jàng alxuraan. te yàlla xam nga li yàlla wax si loolu. nga gis ñaar mais sëñ Mbaye est-ce que loolu jànkat alxuraan ñeme na ko. xam nga da ngeen di jaale wala ñaar de yow su Mamadou. njabarkat ak jànkat alxuraan xam nga njabarkat. xam-xam sulmaan yi def xam-xam bu ñëw. dafa am njabar. mais ku jàng alxuraan dëgg. jàng alxuraan laa wax de. est-ce que ñu mën naa jëfandikoo yooyu. ak am li mu la wax nii. ak moom bëri na ñu jàng alxuraan ba ne ar. sëy bu tas ñoo ko tas. ku dof si penc bi ñoo la dof loo. ku xëy di liggéey mënoo am dara ñoo. te ñu ngi jàng alxuraan ne ar toog. wallaahi dañuy jàng alxuraan ba jeexal fànn xam-xam yi. waaw wasil ko nii Mamadou. li mu wax noonu d'accord naa ci. xam nga waaw di nga dem di nga ko. xam nga li mu wax noonu li koy firndeel mooy. waaw jàng alxuraan comme ni ma ko waxee sànq alxuraan mooy ndey téere yi. waaw. waaye yow ay xaraf ngay jàng. boo ko boolee mu jox la ay aaya. nga boole ko mu jox la saarim la jox. ñu ne nit ki mokkal na wala wattu na alxuraan. foo dem mën nga ko tari mën nga ko bindaat. loola dadul xam-xam. dadul du xam-xam. déedéet waaye imam bul waxati loolu. maa ngi ñëw ma leeral li may wax. li tax ma ne du xam-xam new ma alxuraan du xam-xam. waaw nit ki yor loola kese laa ne moom amul xam-xam. moom mi yor loola kese laa wax. alxuraan moom fa nee naa mooy ndey téere yi kon moom moo ëmb xam-xam yépp. xam nga buñ ne fal hilmu la kasratu bi riwaaya. bal innahu nuurun maha diraaya. Cheikhul Khadim moo ko wax kon wax yaa ngi noonu maanaam nit. dana toog naan xaala nangam mën na nekk ca jumaa ja sax fekk moo taxaw ca minbar ba di ko wax. xaala nangam. si Cheikhul Khadim neen loolu du xam-xam ay nettali la. xam-xam leer la.
te leer munul jaxasoog lëndëm sa jikko bu setut munu loo mokkal alxuraan amoo xam-xam du alxuraan bi mooy problème bi yow la sa dënn moo xam nga suñu borom boo gisee ci biir alxuraan mu ñuy wax defar leen seen xol yi waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaddis ñëw ne li ci xol yi moo ëpp solo loolu lan lay firndeel mooy maanaam nit ki mën na jàng alxuraan di ko tari nii comme ni may téye ab livre di ko tari te fekk new ma di jëriñu ci alxuraan gi alxuraan moom njëriñ la mais man mi defaruwut te mun ko jàng maa ci mënul jëriñu parce que sama xol moo defaruwut sama jikko moo defaruwut moom foofu la doon waxee léegi macha allah waaw sëriñ damay wax foofu rek parce que gis nga li ma doon wax léegi alxuraan mën na nekk ci yow mais teewul ngay def lu bon xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu dañ ni la ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko xamale mais waxuñu la ki jàng alxuraan di ci def lu bon oustaz da ngay bokk ak nit ndey ak bàyyi nga xëy sa papa takk wujj sa yaay ak sa wujj pap nekk ci kër gi yàlla def ngeen mu jurandoo ñaari doom seen doom yi maasandoo di jàngandoo ñu dem ba ci biir kii dem kii des exemple rek wujj bi ni kii de est-ce que amul lu mu def sama doom bi ba mu dem bàyyi ma fi mu bàyyi la fa dem seeti sëriñ pourtant sëriñ boobu mu dem seeti boroom xam-xam la dafa jàng alxuraan mu jàng alxuraan mu ñëw toog ak moom ni ko doomu diw de laa bëgg nga defal ma ko loo xam ni dafay torox walla dootul am dara sëriñ bi xaalis alalu àddina moo ko këf jëfeetul alxuraan maanaam léegi xoolatul alxuraan xoolatul yàlla mais alal ji lay xool mooy li ma la doon wax léegi dafa am sëriñ yoo xam ni ay dañuy business ci alxuraan bi ñëwal jox ma temps ma defal li nga bëgg. kon bu leen kenn tudd nitu alxuraan nag kon. waaw doo leen xam nag problème bi mooy da nga leen mënul xam. nit dafa lëndëm dama la bëgg a wax nit dafa lëndëm nit neexul xam. oustaz mën naa nekk ak yow. guddi ak bëccëg te mënoo ma xam. nit neexul xam yow tey am na benn waay buy wax ci làmb yi. waaw ku ñuy wax làmbaloog dafa am benn mot bu mos wax mu xaw a yëngal Sénégal. te man loolu dam ci def jàngat. ndax dafa ni boo boole woon Sénégalais yëpp. nga ubbi leen ci cin. muy bax. jarul ngay tëj cin bi. bàyyil mu ubbee ku bëgg a génn sa morom lay xëccaat ci biir. sa borom moo lay xëccaat sa morom moo lay xëccaat ni la dugal yow mënoo dem. loolu moo am maanaam du ma ko généraliser nag du ma ni parce que am na borom xam-xam yoo xam ne wax dëgg yàlla. dañu sell. te baax seen xam-xam dañ ci dimbali jaamu yàlla yi. mën na la ñaanal sax te doo leen jox dara. ñu def ko fi sabilillah. loolu am na mais dama la bëgg wax ni si biir borom xam-xam yi tamit am na si ñoo xam ne dañ koy mbubboo mais jëfewuñ ko oustaz. waaw man foofu damay wax ni est-ce que am nan xam-xam. dama jàpp ni. ndax xam nga alxuraan dafa doy waar. bi sunu borom naan Seydina Muhammad wàcc naa ci wax ju diis. sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga xam nga ni mu diisee ku ko xam laa wax. xam nga nag daara am na différence. léeg-léeg nit ki dem daara tari nii rek mais ñu traduire la alxuraan ci. loolu mën nga gëm ne mën na nekk ci xol. luuse ci xol ba pare jëmm joojo wël bi di ko di def la neen. loolu li ko waral mooy maanaam li ñuy wax léegi rek. kooka du jëmmi alxuraan moo ne ci xol bi xam nga alxuraan ñun ñëpp xam nañ ne alxuraan du mbindeef. shifa la. waaw moo tax benn xarafu alxuraan. waxi Cheikhul Khadim. moo gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. si waxu walaay waxu yàlla la walaay ndeysaan waaw. benn moo tax ma ne la kooka ki ngay wax yow ay xaraf ñoo ne ci dënam. alxuraan newu ci ndax alxuraan melo la moo tax ma ne sànq xam-xam leer la bu nee ci yow jikko ju rafet day summeeku ci sa jëmm buñ la gisee sax day feeñ ci yow waxuma rek nga jëf rek mais buñ la xoolee rek day feeñ ci yow mokkal xarafi alxuraan yi nag ak saar yeeg lépp loolu ñi ko def bëri nañ loolu la ñuy wax léegi te am na ñoo xam ne dañ koo def comme ni nga ko waxee léegi ba pare ànd ceeg genn kàccoor goo xam ne ñu baal ma ci kàddu gi ndax dañoo nekk ci réew yoo xam ne na ma yàlla jéggal lii Cheikh al Islam Mam Baye doon wax réew moo xam ne ñi jàng ak ñi bëgg a gëstu bëriwuñ nax leen day yomb maanaam fi mu toll
xëy na waajur yu bëri yóbbu seeni gone ci école nasaraan yi da leen gën a yóbbu seeni gone yi ci école yi ñuy jàngalee alxuraan ak xam-xam ak diine ak nu ñu toppee suñu borom boo tax na ñu néew ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan am nañu koy jëfe comme ni mu ko waxee ñi baax ñi baax ba léegi. mais lan moo waral yóbbu leen ci français bi moo nasaraan bi moo leen gën a ñu yóbbu ko ci. loolu moom bu ñu koy wax di nga remonté fu sore fori ndax xam nga loolu moom li ko gën a indi mooy xëy na benn ni ko nasaraan di tuddee mooy baatu complexe moo ko indi. complexe moo ko indi ndax man damay faral di naan sukkandiku ci waxu maam Cheikh Ibrahima Fall nit boo ko bëggul doon ay waxam du la doy. waaw ay waxam du la doy. bu ma la bëggul niiru ni nga mel ak fi nga jaar munoo wax ba sa wax doy ma suñu réew yi nag dañoo nawloo nasaraan bi teg ko foo xam ne yaakaar ne ñoom ñoo yor teraangay àdduna ak àllaaxira bu tax ñu leen di jublu. dama lay jox ñoom ñoo yàq jikko yi ñoom nasaraan yi. nasaraan yi man du ma ni nasaraan yi ñoo yàq jikko yi. man du ma wax loolu. déedéet comme li ma déparé woon xam nga thème bi booy xool thème bi sax du jikko. mais nag wax bi kii bi éducation. mënoo ko waxtaan te doo laal si jikko. mais man li ma déparé woon rek fondation bi yëpp si parents yi la si waajur yi la gis nga xale alxuraan bu jiitoo si dënnam lu mu jàng dootu ko fàtte bu fekkee nag yow sa doom dafa juddu nga ñëw rek dem dugal ko école kooku mën na di jàng di dem mais maanaam du xam na laa la ko mën a expliquer lu mu war a téye garder ko du ko mën parce que alxuraan jiituwul si dënnam ndax mais alxuraan bu jiitu woon sa dënn tey sa lépp dafay baax loo dugg day barkeel da ngay mën a jàng facilement pour mën a dem. yéen a ngi ñëw fi wax ci alxuraan am solo ndax alxuraan dafa am lu muy def. xam nga maam Abdou biñ ko nee xol bu xoomaat lan moo koy dindi. moom dafa ni zikrun illaahi. waaw lil qulubi xuutu. illam taxis bihi fahiya tamuudu. da ngeen di bari li ngeen di zikkar li ngeen di tudd yàlla. mais alxuraan waxu yàlla la. pourtant alxuraan boo meree sax mer dëgg nga yor kaamil alxuraan nga jàng da ngay gis da ngay changé wala nga toog nga déglu da ngay giif maanaam alxuraan dafa am doole dafa am valeur boo ko sàgganee nag jéemoo ko jiital si sa dënnu njaboot dafay sànku ji rek ala kulli xaalin. moom di dégg ko te yow pourquoi moom li mu wax nii nga xam ne alxuraan moo war a jiitu. yow nga ni ñi ëpp yóbbul ni seen njaboot yi ci nasaraan bi. daf leen di gënal ñu yóbbu leen. ci xam nga li koy firnde ñoom ci seen jëmmi bopp la commencé dama lay jox misaal rek. école bu tijjee. waajur yi dañuy régler seen réveil 4 heures wala 5 heures. mun a yeewu defuñu ñu ci bëri laa wax am na ñoo xam ñi baax moom ñu ngi baax ala kulli xaal loolu du dañ. mais ñu ci bëri. xam ne nasaraan gi moom na leen. dañuy yeewu 4 heures 5 heures. defuñ ko ngir jóg julli fajar de. li nga xam ne moom leen suñu borom sant. dañ ko def ngir mën a jóg waajal seen gone balaa muy tardé. ngir yóbbu ko école nasaraan. école nasaraan boobu jaral na leen fay xaalis bu dul jeex weer bu ne. waaye gis nga xale bi moom. dimanche lañ koy jàppal ci suba wala ci ngoon wala léeg-léeg sax bu école tijjee ñu ne bu mu demati daara ja daf koy daara ji daf koy yàqal école bi. am na ñoo xam ne noonu la ñuy doxee. gis nga 5 heures boobu mu yeewu ngir waajal gone gi yóbbu ko école nasaraan. bu vacances jotee wala ci année scolaire bi. du jóg mukk 5 heures dimanche bi wala samedi bi. yee doomam ne ko kaan julli fajar du ko def day naan bàyyi leen ko mu nelaw daa sonn bi kenn la ne. day noppalu. lii ma lay wax dafa am ci réew mi. noo ma ne ñëpp moom la ñuy def mais daf fi am. dogguma la man dund naa ko na nga continuer. ndeysaan ay parents boo xam ne bëgg may jàppale doomam. mais samedi ak dimanche. même dañu ma midi dafa teel xale bi day nelaw pour dëggal li nga wax. loolu moo fi am. alxuraan ji muy def mu ne ma samedi ak dimanche dafa war te xoolal. maanaam dañ ko wàcc waay. mu ne heure bi man bi ma waroon jàppale mu ne ma heure boobu. midi sax neenam dafa teel. ci samedi bi ak dimanche. midi dafa teel ci xale bi. pour dëggal li nga wax rek nga dellu fi nga nekk. loolu danger bu rëy la. loolu nga wax nii te li nga dëggal ko danger bu rëy la parce que tey ni ngay jàppee sa doom. di ko xëy fajar di ko sang di ko defar solo ko yëre yi rafet xeeñal ko parfum pour mu dem école pourtant alxuraan bi ëpp doole école pourtant bi muy jànge bi muy waree def alxuraanul karim si nga ko war a gën a defar sax buy dem école parce que lee dëgg la te lee caaxaan la fii lay des. gis nga école français yi nii fii lay des fii si àddina mais alxuraan da nga koy yóbbaale alxuraan xanaa xamoo oustaz yow xam nga li ma alxuraan dafay ràmmu nit.
waaw alxuraan day ramu doomu aadama ëllëg alxuraan da lay ramu waaw comme ni ngay déggee ñu naan yonent bi da lay ramu diw da lay ramu alxuraanu karim day taxaw ramu nit seede la walaay ndeysaan lu wér la dëgg ju wér walaay ndeysaan kon ni ngay sonnee si sa doom ngir muy dem école mais sonnee si moom pour muy dem daara mais da ngay gis sa doom buy jàngi alxuraan du sax sol dàll du am dàll yu baax sol yére yu xotteeku te léegi di wax subhanahu wa taala mu nekk lu sell loo xam ne tey mën na la jariñ yow miy wéyjuram ndax tey si tey benn araf bu sa doom jàng te yow mosoo jàng sax araf boobu yàlla mën na si dëgg ba jéggal wéyjuram yàlla dugal la aljana kon loolu dafa nekk lu am solo loo xam ni waruñu ko caaxaane dañu ko war a fonk waxuma nag école baaxul waxuma loolu parce que dafa réew mi il faut nga jàng parce que man mii di wax yow jàng naa école ba toog fii am sama licence en science politique toog mais teewul tamit wax dëgg yàlla jàng naa alxuraan di si profité di ñaanal sama sëriñ Baye Moustapha Sarr yàlla na ko yàlla yërëm ndax tey araf bu mu mënti xam si daaraam laa ko xamee sama pap bi mu fa dugal tamit yàlla na yàlla guddal fanam yokk wéram parce que bu ko neexoon ma judd mu dugal ma école mais lu mu métti am na alxuraan lu mu jiital sama dënn macha allah li mu wax noonu dafa am solo mooy li ñu doon wax rek gis nga da ngay jël ci pour wax la wàccuwaay bi ñu jox école nasaraan ak lijaasa nasaraan te joxuñ ko diine ak borom xam-xam yi yëngatu ci diine gi nga Sénégal da ngay jël benn baat rek bu ñuy wax boo ne intellectuel fi mu toll jàpp nañ ne ki am lijaasa école nasaraan kese la ñuy wax ki jàng alxuraan jàng téere xam-xam yooyu mais intellectuel la le problème c'est que qui c'est un intellectuel francophone qui c'est un intellectuel arabophone maanaam kàllaama yi ñi jotuñ ko moo wute mais yenn xam-xam yi la ñuy jàng misaal bi mooy mathématique bi ngay jàng di ko jànge baat nasaraan mathématique boobu mën nañ ko jànge ci arab mën nañ ko jànge ci wolof riyaadiyaat la tudd waaw sëñ Mbàkke Buso waaye riyaadiyaat borom Gédé bind na ab téere taalif na ab téere boo xam ne initiation à l'arithmétique la ci arab waaw xam nga téere yooyu médecine ak yooyu am na ko xam nga yooyu li jàngale yax on la moom la tudd xam nga yéen nu ko tuddee mooy jàngale yax fu mu poosé ak waaw ay xilmul falak affaire astronomie yooyu yëpp def taalif nañ ci bind ci maanaam pour wax la ne nasaraan français anglais yëpp kàllaama la baat kese la làkk la arab làkk la ca biir yax ba loolu moo am solo ñun nag fii dañoo jël nasaraan favoriser am fuñ ko teg gis nga dem nañ ba suñ société yi sax bu nit di wax français sax ñu jàpp ne moo gën a muus ñeneen ñi waaw absolument gis nga bu nit di wax français koñam dañuy naan ak a dégg tubaab moom daa muus di ko favoriser dégg tubaab dafa tubaab daa wute waaw wala kër gi dafa rafete dafa tubaab nit ku ñuul bu ñu la waxee loolu dañ la saaga ñu baal ma ci kàddu gi dëgg la ak a tubaabe dëgg la nit ku ñuul waroon nangu sax ñu wax la ko ndeysaan tubaab da du baromètre wala unité de mesure bu war a mën a tax ñu koy jël teg ko fee bu nit jëfee lu baax wala lu rafet ñu naan dafa tubaabe loolu saaga mënu koo gën a rëy yow la ñu gën a loolu xeeb sa bopp la mu ngi noonu yow la ñu gën a respecté loolu nag moo tax nit ñi tey complexe boobu noonu xam ne ñu ci bëri yàgg nañ ko xeex moo tax nit ñi jël seen doom yóbbu ko ci nasaraan loolu moo des ci nit ñi ba léegi complexe boobu dafa des ci nit ñi ba léegi dañut dafa des ci nit ñi ba léegi am tey sa doom buy jàng école xam nga ne am na balaa le 5 il faut nga dem fay xaalis wala ñu dàq ko da ngay dem fay ko mais oustaz bi jàngal sa doom alxuraan àllarba kese la laaj àllarba boobu sax léeg-léeg ñaar fukk la lay laaj ñaar fukk yooyu mun nga koo bañ a fay bo xale bi ni mu jógee ci daara ñaar fukk fee ñu lay laaj mën nañ la fa laaj juróomi junni mën nañ la fa laaj lu fukki junni waaye da nga koy fay te daa ko fay néew ma fee baaxul comme ni mu ko waxee sànq ñun ñëpp jaar nañ ci lañ nekk ba léegi waaye jikko comme éducation la ñuy waxtaane njàng gis nga xam-xamu nasaraan ak xam-xamu diine li tax xam-xamu diine war ko féete kaw mooy ku lay jàngal xam-xam mu ngi lay jàngalaale jikko ji nga xam ne xam-xam boobu moom lay tasaare moo tax école u nasaraan jikko nasaraan lu cëpp moom lay jàngale dëgg la diine lu ci yëpp jikko yu baax yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale moom la lay jàngal léegi moo tax boo jëlee bee teg ko ci kaw bii pour nga defar nit ñi tarbiya leen ni mu waree day problème day am ndax nasaraan li muy jàngale mooy lan lu ci ëpp bokk néew ma ñëpp lu ci ëpp li muy jàngale lan la ñoom boo xoolee li may faral di wax ñoom dañoo yor li ñuy wax ay société individualiste ñoom nasaraan yi bopp sa bopp waaw ñoom loolu lañ gëm waaw ñoom dañoo dem ba gëm ne sax yooyu la sax suñu réew yi commencé toppandoo léegi que l'homme il se fait maanaam nit ki soxlawul kenn boppam war na koo doy
soxlawul boroomam soxlawul ay moroomam. allahu akbar boppam daf ko war a doy. dëgg la te fii munoo muusaka ay wax a wax bo sa borom soxla woo ko say morom doo leen soxla nda diine moom ñaar la rek li nga seq ak sa borom ak li nga seq ak say morom te ñaar yëpp la suñu borom di àtte bés xanaa tey bi nga juddoo buñ la bàyyoon foofu nga yàqu ba boo deet bul nit ñi bàyyee nga yàqu. da ngay pour dëggal li nga wax rek nii. waaw force da ngay soxla nit ñi. noo def soxla bi la nga juddoo ay nit la préparé defar la. lépp boo deet ñoo lay booy dellu ñoo lay yóbbu. très bien kon nit. te li ci gën a doy waar mooy kan nga fi gis mu gane àdduna xam nga diggante noddu liqaam ak taxawal julli. saa bu gàtt la. waaw dara xam nga lu mu bëgg a wax foofu. gone bu juddoo. buñ koy tudd lu ñuy def. noddal ko ak noddal ko nodd ak liqaam la ñuy def. ci nopp nit ki bu làqoo lu ñuy def dañuy taxawal julli ci kanam te diggante nodd ak liqaam ak taxawal julli gis nga ni mu gàtte mooy kon dund gi du dara diggante bi noonu la gàtte dund ak dee diggante bi noonu la gàtte te nit ñi loolu lañ xamut diggante bi noonu la gàtte gàtte googu mu gàtt nag moo war a tax nga xool li lay jëriñ fii ak fële te bañ a xool li lay jëriñ fii kese xam-xamu nasaraan loolu la ñuy jàngal moo tax léegi nga gis xol yi dañoo dem ba dañoo xat waaw nit ñi benn sa benn bopp sa bopp la ñuy dund waaw parce que l'islam ni mu indee bokkoo dimbalante aidante solidarité ni ko islam indee comme li nga wax benn man lii may wax ni lu ma la wax rek ñaar daa ko dund am na benn kër ndeysaan dama fa dugg añ jot ku ne ñu tibbal la palaat pour dëggal li nga wax waxuma dama koo dégg de gis loolu moo am te ñuy wax ni ajjamaa rahma mbooloo yërmande la dimbalante lépp ñu war a mën a bokk bool bi ñoom ñëpp bokk googu ñu koy bokk suñu borom subhanahu wa taala mën na leen ci boole jéggal sax waaye ku nekk benn assiette ba xale bi am 4 ans 5 ans sax benn assiette ñu bind ki pour nii la dundi jikko tubaab boobu moo tax am naa yaakaar ni di ngeen ma fekk si ci li may wax shukran kenn dootul sànq déedéet kenn dootul sànq est-ce que kon addina bi ni mu yàqoo nit xale respecté kutul mag doom fonkatul parent ku ko neex takk fu mu bëgg a dem day dem te du tàggoo est-ce que du yooyu njàngum français mi est-ce que dugalu ko ndax ni mu lay gëmloo sa bopp ni yow comme li nga wax mesure nga am nga droit ci lépp ndax xam nga daara moom daf lay jox ordre masalan boo doon lekk lu mu la wax balaa nga raxasal sa loxo na nga wax bisimilah yu yëpp da koy contrôler ay waxal bisimilah nit day tisul loxo mu la waxal yarhamukallah waxal alhamdulilah xam nga yëpp pour wax leen diine moom daf lay yar waaw muu bi kenn du ko wax bala ngaa dugg na nga fëgg loolu alxuraan la jàpp nañ ci tubaab bi la jógee mais déedéet loolu yàllaa ko digle de bala nga dugg ci néeg jàmbur na nga fëgg ay alxuraan la dégg nga xam ni comme wax la nii la bu fekkee jàng diine rek moom daf lay wax nan nga war a mën a mel parce que comme que yàlla dani bi mu wootee assemblée générale ci malaaka yi ñu leen dama bëgg bind mbindeef doomu aadama mu représenté ma ci kaw suuf inni ja'ilun fil ardi xalifa loolu tax ba xam-xamu diine jóg nag ni ki yàlla soxla ko war a taxaw ci kanamu nit ñi di wane kooku warul doon n'importe quel nit daal waaw moo tax daal sama jàngat est-ce que nasaraan bi ni jikko yi mel nii ndax ci li ma dégg de ñu ni tubaab bi xuma jox na la sa papa boo xamul dëgg amul droit mu wax nga ne ko xuma timmaa leen waxuma ko ñu ko papa loolu amul. loolu yëpp mooy bàyyi da nga bàyyi da nga comme li sëñ bi doon wax rek complexe. maanaam da nga xeeb yow sa ndono. loolu laa la ko mën a expliquer da nga xeeb si yow li nga moom. li nga bokk. da nga ko xeeb. te li nga bokk nag loolu mooy dëgg. te mooy Alxuraan. waaw mooy li mu la wax rek. sa doom boo ko jiitalee daara mu jàng am araf am alxuraan jiitu si dënnam waaw lii rek correct mais tubaab bu mu jiitu sa dënn wallaay doo jag di nga dund nag dund bu neex xoolal mag ñi ñu yara xoolal Seexul Xadim ñi mu yaran ñi mu formé woon xam nga gis nga loolu nga wax noonu ñu yoroon jàngal leen xoolal Seydi Hadji Malick xam nga pour wax la ne tubaab yi du ñoom ñooy responsable li fi xew yëpp waaye mën naa ne ak 90% ñoom la gis nga te li ñuy wax nii maanaam du fi lu bees maanaam tubaab bi ne fi ñuy complexé di ko topp di jëf-jëfu tubaab nawloo jëfu tubaab loolu du fi lu bees Cheikhul Khadim bi muy bind Ilhamul Salaam loolu yàgg na lool te ci biir xasida googu mu ngi naan wa min humo ñi ci réew mi lay wax man in raa nasaraani yaxsibuhu
fil malaaki rahmaani mu ne réew mi dañoo dem ñenn ñi dem nañ ba ci ñi ñuul ñi ñenn ñi dem nañ ba ci dañoo naw tubaab ragal ko ba jàppe ko malaayka suñ borom yi. allahu akbar waaw lay ndeysaan. nga gis foofu lañ teg tubaab. léegi loolu la ñuy dund ba léegi loolu moo fi ne. te gis nga tubaab bi moom. li ma la wax rek tubaab benn ñu xam ko ñu ñàkk ko xam. àddina mënul neex ba mu nawloo nit ku ñuul dana naxante rek ay intérêt am la am du la nawloo mukk boo leen gisee léegi àdduna bi nu mu bindoo. jikko yi tubaab bi bëgg a forcer. nit ñi ñu topp leen ci waaw jikko yoo xam ne bëgguma ko tudd sax ci plateau bi. dëgg la dañuy ñaaw yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a tasaare ci àdduna bi. waaw masala comme. voilà comme ay borom ñaari tur yeeg. yu xeetoo yu ñaaw yoo xam ne moom la ñuy xeex. ñun xam yooyu bokkul ci ñun. dëgg la te ñun léegi dem nañ boo jàngal ñu di ñu jàngal ci école yi naan la ay lu ñuy wax liberté dafa am ci baat bu mel ni liberté ci lañ bëgg a jaare ngir jéem a daganal yu mel noonu naan nit ki dafa am liberté wu moom boppam xool li muy doon ak li mu dul doon dem nañ booy jëfandikoo ay expression yu mel ni naan on ne naît pas homme on le devient on ne naît pas femme on devient femme mooy maanaam ba nga juddoo suñ borom def la jigéen ñoom nee nañ doo jigéen jigéen ñi yow yaa koy tànnal sa bopp maanaam boo demee ba màgg boo xammee bu la neexee nga def sa bopp góor ba nga juddoo bu suñ borom def la góor bu la neexee nga wàcc loolu kenn defu la ko yow yaa ko bëgg a def sa bopp wala dañ la kaa bëgg a forcer bu la neexee nga wàcc ko dem dooni leneen tubaab yi ñoom ci yooyu la ñuy dox te yooyu xam nga nit ñu ko bëgg a forcer xam nga léegi moom mënatoo dem ci dëkku jàmbur di xeex di jamante wala di dóorante ay bal loolu moom kenn defatu léegi xam nga nu ñu ko bëgg fu ñu ko bëgg a jaarale ba réussir ko ci école bi maanaam programme scolaire xam nga boo gisee institution yi ci biti yu ci bëri ñooy financé njàng mi fii bëri nañu koy financé comme ñoo koy financé li ñuy wax rek ku lay jox la ngay lekk daanaka moo lay wax fi ngay dox buñ la ñooy jël yenn programme yi dugal ko ci suñu programme yi naan nañ ko tasaare jàngale ko bu loolu weesoo am na beneen phénomène boo xam ne bokk na ci li bëgg a commencé tasaare loolu ba muy commencé tasaare si réew mi muy téléphone portable yi réseaux sociaux yi ndax waajur yi foofu la débat bi tàmbalee woon waajur yi léegi dañoo sàggan suñu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon na faral di wax ne dañuy naan ndaw yi tey ñi ngir ŋàññ ndaw ñi ak seen jikko yi waaye ndaw yi tey waajur yi tey yi ñoo leen jur ndaw yi tey waajur yi tey ñoo leen jur kon mooy balaa ngay joxoñ ndaw ñi waajur yi xool leen ba pare ñoom la parce que ñoom ñoo sàggan waaw acca maanaam ñoom li tax ñu dañoo démissionné ndax waajur yi léegi ñoom dañuy jaawale ñaari mbir li tubaab di wax élever une personne et éduquer une personne élever une personne mooy lan jox ko mu lekk jox ko mu naan woddu ko jox ko fu mu dëkk loolu mala sax da koy defal moromam picc da koy defal doomam picc da koy jox fu mu dëkk jox ko lu mu lekk jox ko lu mu naan waaw kon boo yemee ak sa doom boo yemee ak moom foofu yow sa doom mala nga ko jàppe yow tamit jikkoy mala ngay doxee te léegi waajur yu bëri ci loolu la ñuy yem buñ génnee di ndamoo naan lu ne maa ngi koy defal sama njaboot te loola sax wareef la daf la war suñ borom daf la ci topp boo ko deful àq la loolu du yar loolu toppatoo ni ñuy toppatoo mala kese la loolu du yar mooy lan ba loolu weesoo nga jéem a sàmmoog àqu yar mooy defar say jikkoy doom jikko gone nag ni ñu koy defaree dafa tàmbalee ci yow nga defaru ba pare ndax gis nga xale tànkam màggul ba toll fenn fi du dégg wax ay jëf lay xool moom lay roy da ngay defaru ci sa jëf ba pare mu gis lool naw ko après nga yóbbu ko mu jàngi alxuraan jàngi xam-xam jàngi teggin jàngi yar waaye bu fekkee jàngoo defar woo dama yàlla jéggal sax am na ci kilifa yoo xam ne comme jànguñu bu julli jotee seen kër yi doo leen dégg ñu ne njaboot gi ñëw leen taxaw ñu julli waaw ay waxee seen jabar yi du ñuy julli seen doom yi du ñuy julli te seen papa yi ñoom dañuy julli mais doo dégg ku ni sama jabar jugoon nga julli wala jugoon nga julli alxuraan addu ci ñu nekk ay magum jëm ay muskalaf yoo xamante ne leen des si àddina bu ñuy toogee di leen xool ñoom ñuy julli borom kër ngay julli nag julleem demul fenn borom kër gi toog borom kër ngay julli te ay njabootum julliwul julleem demul fenn te du wax benn doomam déedéet jugoon nga julli yow ku dul wax sa jabar julli li nga wax sa doom julli te sa jabar déedéet waaw si kër gi
wallaay ndeysaan yow nga ni yow dañ la may sëy bi si farata ak sunna ndax julli nga loolu nga woote mais nga takk ko si farata ak sunna mu ñëw ba sa kër yow ngay jóg fajar di julli ci jàkk ji waxtu du la raw te booy julli sa jabar mi ngi toog fii di waxtaan di xàqataay ndeysaan say doom ñi ngi bëri def lu lay neex te nekk ay mesures yi magum jëm léegi loolu kan mooy responsabilité borom kër ga waaw te moom julleem du nangu de te kullukum raay waaw kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi ndeysaan wallaay ndeysaan lépp lu waaye def ëllëg yàlla dina la laaj nan nga ko sàmm waaw loolu ku nekk yàlla dénk rek ba léegi dina la laaj nan nga ko doon kee ndeysaan kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi dina la laaj wallaay ndeysaan nan nga ko sàmmee woon nan nga sàmmee woon ak moom loolu dafa jar a bàyyi xel gis nga julli du caaxaan dañ ko war a di def loolu nag lu koy indi éducation ndax soo éduqué wul sa jabar sama bi nga ko mayee mooy jërum si la seen responsabilité yaa ko war a éduqué lu war si moom yow la waaw laaj ko ndax mën naa jàpp ndax mën naa sangu set sangu faral da nga ko war a xam bu bu lee la mën na ko sax da nga ko war a wax defal ma xool waaw wallaay noonu la ko lislaam waxee wallaay ndeysaan sooy julli nga jugal nga julli mu ànd ak yow julli say doom bu ñu màggee wala ñu judd gis loolu doo leen sax wax jugal nga julli ñu gis loolu la xam ne ndax xale moom ñu gis rek loolu lay yaakaar ne loolu moo baax ndeysaan te loolu la ndeysaan message boobu dama ko jàllale ñi may waxal nag xam nañ seen bopp dëgg la ñi may dégg ñi ngi jàng ndeysaan wallaay ndeysaan dañuy wax seen njaboot yi ñuy julli dëgg la seen jabar yi ñuy julli ndeysaan bàyyi ndeysaan foofu àddina xam ne lu waaye mos am ndeysaan lu mu mënti mel dañ ko bàyyi fii dugg si biir suuf layu kaw suñu borom gis naa borom kër gu baax gu koy def monsieur Dabo ca Wakaam macha allah bu heure julli jotee mooy taxaw moom monsieur Dabo ay njabootam taxaw ci ginnaaw soxnaam taxaw ci ginnaaw benn doom bi mooy liqaam mu jiite bu jullee ba pare doom yi kenn ki ñaan ayatul kursi kenn ki ñaan rabbana atina kenn ki ñaan falaxeek naasi moom rek laa gis muy taxawoon noonu njabootam monsieur Dabo macha allah di ko baax ndeysaan macha allah te noonu ma koy defee nag alxuraan ko diglee noonu lu wér yaa allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran loolu yàlla wax moytu leen sawara waaye moytu leen ko seen njaboot kon borom kër gu nekk ci kër yaa war bu heure julli jotee nga di ayu leen ñu julli loolu moom borom kër la war muy ki yor soxna yi ak doom yi yaa ko war yaa war di wax loolu boo ko dul wax rek xamal ne kooku sa responsabilité la boo xam ni ëllëg sunu borom subhanahu wa taala dina la ko laaj waaw te loolu li koy firndeel mooy gis nga defar sa doom yar ko defar sa bopp la sagal sa bopp la ndax mooy lan doom mooy carte d'identité waajur tey gis nga gone bu génnoon fii def dara duñ ne gone gi de wala ñu ne diw doomi diw la ñuy wax loolu lay tuddee doom mooy carte d'identité waajur maanaam doom fu mu dem moo fay représenté ay waajur na muy jëfe kenn du joxoon jëfam ji de la ñuy jàng ci jëfam ji la ci jiitu mooy ña ko yar ñii lañ mel dëgg la moo tax sa doom boo ko yaree sa bopp nga sagal te gis nga loolu alxuraan daf koy indi xam nga nu mu koy indee doom day layal waajuram waaw ci jikkoom waaw foo dem bu sa jikko rafetee ñu nawloo say waajur da ngay dégg wolof naan booy labat soxna da ngay dégg wolof ne nobal ndeyam booy labat soxna nobal ndeyam dañ la bëgg a xam ne na jikko ndey ja mel moom na la mel moo tax ñu ne la nobal ndeyam boo doyloo jikko ndeyam rek moom xamal ne jikko ju rafet la yor da nga ko mën a yor moo tax non loolu lépp mën naa am yooyu moom exception yi yooyu moom faw mu am waaw yooyu mu mën a baax yow am diine am ngor am dignité doom bi ñëw def nii mais bëriwul lu muy am de imam waaw néew na moom néew na lool xamul lu tax olof ak nga koy làkk mais alxuraan tudd na ko alxuraan dama dégg ci olof ni mu koy léegi mën naa xawma kiwal waaw sukkuran waaw dama dégg olof di ko léewi noonu waaw moo tax ànd naa kii li mu wax nii lu ci waajur rek am na de am na ñoo xam ne baax xam nga loolu man li ma jàpp ne moo koy indi li mu wax nii dana am de mais man li ma jàpp moo koy indi dama dégg ci waaw dama dégg ci mag bu ma waxam doy lool mu ne boo gisee léeg-léeg dañuy naan liggéeyu ndey añub doom wala nu ba di nga tàggal rasulullah ak bala ngay dem sallallahu alayhi wa sallam loolu moom faw mu am moom mënul ñàkk ñu ne waaw mu ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nu ndey mel doom ji mel na am ñu ne déet man dama ko gëm ndax loolu diine la waaw al baladu tey bu yaxruju nabaatuhu loolu alxuraan ko
xam nga lu tax li mu wax tam am na li mu wax laa bëgg a leeral rek li koy indi léeg-léeg mooy maanaam lu tax léeg-léeg ñu gis ndey mu jaar yoon léeg-léeg ñu gis doom ji def nii loolu day am dañ koy gis mais du bari mais day am comme ni mu ko waxee dama bëgg a wax rek ne dama dégg ci mag moo xam ne kàddoom doy na ma mu expliquer ma lu mel noonu mu ne li koy faral di indi te ñi ña xamuñ ko mooy wax ji daa génnul li ñu wax de mais dañ dul xam li koy indi mu ne li koy indi mooy lan soxna si bi muy sëy xam nga nit dana nekk ci néegu sëy at yu njëkk yi mu sëyee nu ko neex léeg-léeg dem ba ci biir xëy na xelam yedd ko wala suñu borom dimbali ko mu soppaliku la jigéen léeg-léeg sax bu amee tout tànk rek wex gi ci moom day wàññeeku wala léeg-léeg mu commencé sëy bu baax dem ba ca biir ñu takkal ko ji par exemple mu mer commencé changer jikko yi indi leneen mag nee na ma boo gisee ay doom ñu bokk genn ndey wute jikko ba muy am ki ci gën ba mu koy am dafa teg woon ci yoon ba muy sëy keneen ka nga xam ne moo jàdd yoon boo gëstoo ba ci biir ba mu koy am mooy jamono yi nga xam ne sëyutoon correctement loolooy tax nga gis doom yi ay doom bokk ndey ba pare duñ bokk jikko te loolu day am waaw te loolu day am te loolu day am te loolu day am te loolu nag bu te loolu day am waaw mu ngi dem waaw te comme li ma wax sànq rek ne doom mooy layal waajuram waaw te doom li ma ne doom mooy layal waajuram xam nga dama leen a sànq alxuraan daf ñu ko jàngal te alxuraan comme li ñu ko waxee rek bañ tàmbalee jotaay bu léegi alxuraan moo yor buntu yëpp alxuraan lañ ne li nit bëgg a xam li nit bëgg a jàng ak lu nit bëgg a am ci jikko juy sumeeku ci moom rek bu jëree alxuraan gis ko lépp nu ñu war a dundee suñu borom jàngal nañu ko ci alxuraan ndax alxuraan moom ay histoire la histoire waxewuma ko ci dans le mauvais sens du terme ndax gis nga sax sóorat bu tudd xasas nettali yi sens boobu laay waxee maanaam suñu borom def ñuy nettali gaa yu baax ya nañ doon dundee ak yu bëri yi fexe woon pour ñu mën cee xool xam li ñu war a def ak li ñu war a wattandiku da ngay xool soxna si gën ci soxna yi soxna Mariama nga xool alxuraan ba muy indi na mu sete nañ setale deram ci biiri mbokkam ba mu ñëwee indi tuut tànk bi ci naa Isa xoolal suñ borom lim ñu jàngal foofu te bàyyuñ ko xel mooy maanaam doom mooy layal ndeyam xam nga ba mu ñëwee ay bokkam bañ ko gisee rek dañoo jaaxle liñ njëkk a def mooy dañ ko bëggoon xas ndax dañoo gis loo xam ne du aada mooy maanaam jigéen boo xam ne kenn gis ko mu ne ci diggante muy voilà muy indi tuut tànk mu ngi noonu waaw xam nga tey suñ borom ci xarañam bu ko neexoon mu jox kàddu soxna Mariama mu wax layal boppam waaye pour ñu gëm ko day jafe ndax loolu kenn musu koo xam mais gis nga suñ borom xam nga nan la ko layale gone gi la jox baat na ko waxal qaala inni abdullahi atani al kitaaba wa jaxalani nabiya doom ji moo jël kàddu layal ndayam moo tax ñu gëm ko loolu li ci suñ borom doon jàngal lan la doom ci jikkoom ak na muy mel mooy layal ay waajuram loolu lañ ci war a dégg alxuraan du ay xaraf rek yu ñuy jàng ba arab maanaam daa am lu làqu ci biir alxuraan la alxuraan la nu mel te loolu moo am rawatina ndey ji ndey moom gis nga bu yeboo nit ñi ne ay déedéet waaw góor soxla aajoo nañ ci moom te dafa war sax mu jaar yoon tegu ci yoon ndax moom mooy kilifa waaye soxna lu mat a bàyyi xel la parce que jigéen mooy defar société ndey ji nu mu mer jigéen mooy defar société bu tegoo ci yoon waaw acca oui. man sëy yooyu. xam nga lan laa koy jàppee. ñaar facette. soit ki jigéen gi dañuy dugg si ku góor gi. bëggeel taxul. alal la tax mu dugg. ñaar ku góor gi. bi muy la soxna si. wax ko dëgg. wax ko boppam. wax ko moom mooy kan. ndax rafet na. tey boo demee di labar soxna. d'accord waaw. si way waaw. su fekkee yow benn néeg nga am. ne ko benn néeg la am. bu fekkee ne benn la am
néegu lii laa am soo may bëgg nga bëgg ma si mais dem di labat jigéen naan ko suñu kër étage la wala sama papa mooy directeur sàngam waaye fayeku temps par mois xam ne wax pour jëm nga xëcc si yow ba léegi mais sëñ Bay mais jigéen ñet boo amul dara kenn du la may jabar di la yërëm wala déet wala man musuma gis kenn kuy may jabar yërëm la ba pare may la jabar boo wanee ne amu foo ko dugal est-ce que dina nangu non maanaam loolu boo déggee wax jooju waxin la c'est-à-dire da nga ko war a wax sa bopp yàlla nag moom mooy dogal bu fekkee ni yow bëgg nga si loolu waaw nga ñëw seel ko te yàlla tax boobu day am barke te tas ko lu yomb mais bu fekkee ni yow ku jigéen ki bi ngay ñëw di seet si oustaz mi parce que ay millions yi nga gis si moom la amiin yàlla ma yàlla jox ay millions kër gi mu dëkk nga gis si amiin moom bëgg naa ko amaguma ko de nga ne oustaz mi de su ma duggee si moom dinaa mën a am nangam loolu boo duggee si oustaz gisoo loolu da ngay bàyyi da ngay génnaat si sëy bi parce que loolu la taxoon a jóg kon da nga bëgg wax ni sëynu te yàlla tax sëy bi defuñu ko jaamu yàlla dañuy sëy ngir kéet sëñ Maodo dégg nga ko mbëggeel tam mbëggeel tam mën na fa bañ a am ndax am na ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi sëy waajur a tax ñuy sëy mais du seen mbëggeel du seen cofe waaw mag ñi bu njëkk dañ daan yëkkati guddi de daan jot ñu yëkkati benn dem jox seen jarbaat wala seen doomu kit kooko toog fa ba léegi ñu jur fa ay kit bëri na bëri na sëy yu nag kaa ma wax la oustaz am na sëy yu metti yoo xam ne ku góor gi mbaa ku jigéen gi li mu yëg ci sëy bi bu doon sagom tey sëy bi tas ndax bugg si dara mais munul bàyyi dana bëgg ndax wayjur ndax bëggul mais waxu wayjur a tax mu dugg si sëy bi dafa am li ma la wax ni ak a leer nga xam ne ñii daal ñoo ngi ànd mais cofeel boolewu leen kilifa leen boole par exemple sa yaay wala sa baay oustaz diw de yaayam ku baax la wala papam ku baax la su ma sañoon nga takk diw yow nga am cofeel si sa yaay wala si sa pap tey bëggoo mu wax la loo deful nga dem dugg si loolu mais yow wër na leen mais su jëlee ngaañ nag da ngay am problème de déedéet sa sëy du ndax kenn dina topp waxu kilifa ba tax nga gaañu ci est-ce que loolu am na ndax xam nga li tax li mu wax nii d'une part am na day dellu li mu wax sànq ne waxu suñ maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum xam nga bu ne doo goney tey waajuri tey kilifa mooy lan xam nga da ngay dégg ñu naan ajjana ci tànku waajur la ne rawatina bu jigéen léeg-léeg nga dégg tamit ñu ne soxna ajjana mu ngi ci tànku mu ngi ci loxo borom këram wala ñu ne liggéeyu ndey añub doom mais yooyu yëpp dafa mat a seetantal maanaam dañ koy wax rek bàyyi noonu bu ñu nee ajjana ci waajur la ne ban waajur buñ nee jigéen tamit ngërëmu yàlla liy jógee ci suñ borom ñëw ci moom mu ngi jaari ci borom këram ban borom kër est-ce que borom kër bii naan di tux di njaaloo la kooku mën a gërëm ndey ji ñi naan mooy dugal doomu aljana jan ndey la bu dee ndey ji nga xam ne moom ci jëmmi boppam ki ko yilif muy borom këram déggul waxi kooku bu ko waxee mu tàcc ko tontu ko heure bu ko neex génn heure bu ko neex dugg du tàggu borom këram kooku ban doomam lay dugal aljana kon dafa lu ma ta bàyyi xel looloo tax léeg-léeg ki ñuy wax kilifa mën na fekk teguwul ci yoon ba du wax loo xam ne mën na doon njëriñ ci milif loolay problème bi nag day am yaa fi mag waaw yooyu ku mat ku defaru ba pare ku defaru ba mën a defare koo koy kilifa moo tax li mu wax sànq am na xam nga boo defarul te motoo bu dee man defaruma te motuma nan laa lay waxe kàddu goo xam ne boo ko jëfee dina la jëriñ mënuma la wax lu lay jëriñ waaw loolu moom am na xale yi moom amatuñ kilifa waaye kilifa yi tamit waaw néew na bokk néew na nekkul maa mag si kër gi maay xalifa bi fii lu fi am man la waaw loolu la Sénégal loolu la gëm mag mooy jiitu rek ñi bu topp si mais mag mën na jiitu te fekk mag moom xamul kilifa matul nekk kilifa yow nga gën a tuuti si famille bi gën a nekk responsable moo tax kilifa responsabilité kon léegi ma arrêté bokkoon xam nga loolu li koy firndeel mooy vas-y kon kii laay waxal karaw gu ñuul dana jub
karaw dana jub waaw waaw karaw gu weex kàccoor loolu laa la bëgg a wax mooy maanaam gone dana jaar yoon nga gis mag mu kàccoore te yor karaw yu weex karaw ju weex taxul nga war a yilif nit ñi. ma may ma ñaari baat rek. man fi ma koy faral di jàngalee. yorol sa doom mu am 18 ans jàng oto. yow nga ne yow yaay kilifa gi. ñu teg ni oto bi nga war a yóbbu oto bi Dakar. pour fi bëgg a wax rek. damay dëggal li nga wax. léeg-léeg dañuy wax xale yi naa xale yi. te ki xam moo war a nekk ci kanam. même au niveau diine sax nag. diine sax même jàkka yi boo demee magal ca jàkka ji waaye bu fekkee xamoo ponki diine it. waroo na ca kanam waroo fa. pourtant loolu moo war a am ci kër yi. moo war a am fépp ci. fépp kii bi te moo tas addina bi. léeg-léeg nga dégg ñu naan yaay xalifa kër geeg. yaay xalifa famille bi te fekk yow xamoo dara. dara jiite. mënoo wax ci mbooloo wala xamoo mu takk yow saytu xamoo naka lay dox ak ñoo xam sax dañuy tas kër. ah wallaay aka wër aka wër dafa yàq ñoo koy yàq. ñoo koy yàq. duñu defar de. duñu ñëw comme maam Abdou lu muy def. am na mag ñoo xam ne duñu def loolu. xuloo si kër gi ñoom tax ñu xuloo parce que dañuy jeng. dañuy nekk kilifa yoo xam ne dañuy pivoté. am na ñoo kenn. fu ngelaw li féete rek. fu mango nekk ñu daal. am na kilifa yu mel noonu. te xam nga loolu maanaam lan laa bëggoon wax ci sax li koy firndeel mooy da nga doon mag ñu am luñ la rusé jiital la te fekk cër ba mote woo ko mënoo ko doxe ba pare amoo ngoru ak dëggu wax ne yow mote woo ko waroo jiitu nga am woyofu jiital keneen xam nga doomu aadama luñ la jiital luñ la jox cër yow cër da nga koy delloo cër weesuwul buñ la jiitalee ci loo mënul loo xamul nga xam nga ne mënoo ko xamoo ko waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ ne moo gën ñëpp moo yilifoon ñëpp ñi mu yilifoon am na ñoo xam ne moom moo leen ñoom ñoo ko magoon kon foofu dama la bëgg a wax ne rek mag du ci at ci jikko la teewul gis nga lim leen gën yëpp lim leen yilif yëpp ñëpp topp ci gannaam di déglu ay waxam bu defee ñu roy ba ñu am ci hadis yi ñu am ak sunna teewul léeg-léeg doon na diisoo ak ñi mu yilif alxuraan ñëwul jox dëgg Omar Seydina Omar ñaata la ko alxuraan jox dëgg ak hadis du benn du ñaar pour wax la ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat kilifa moo tax mu yilif nit ñi ba pare xam ne moo leen yilif teewul muy diisoo ak ñoom daf ñu jàngal foofu te ñun léegi lan lañ jàppe kilifa mooy maa yilif rek bu kenn wax li ma bëgg mooy am li ma wax mooy am te yow sa xelu bopp mën nga juum loolu doxul il faut nga diisoog nit ñi waaw faw nga diisoog nit ñi kilifa taxul doo juum faw nga diisoog nit ñi alxuraan la kay ndax sallallahu alayhi wa sallam bi mu bëggee jullee ibnu Zalul alxuraan la ci ñëw wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan te booba avant aay bii ñëw sax Omar da ko tere mi nangu Omar da ko kii maa ko gën a xam mun Omar puusal yàlla yónnu la man la yàlla yónnu ñu puusante ba suñu borom subhanahu wa taala te du benn boobu rek ak yeneen ak yeneen bëri bëri bañ paree ca xare ba ñañ jàppoon ca xare ba loolu tamit gis nga coow xëccoo daf ca amoon dëgg wàcc ñu ne alxaqu mahu marin dëgg wàcc ànd ak Omar pour wax la ne te yonent bi nag am mat gu toll ni ndax dafa mat suñu borom moo ko waajal mat gu toll ni bu suñu borom kaddu suñu borom wàccee rek jox dëgg Omar rek day ànd ak lool mu am ku mat a ko mën gis nga yilif boo amul yërmande mënoo yilif kenn gis nga ki ñu yilif day am teggin waa ki yilife faw mu yërëme nit boo ko yilifee tey xam nga nit boo ko buñ leen ne yaa ko yilif mooy dañoo jàpp ne yaa ko tànne ci lu bëri maanaam fekke nga nawet yu mu fekkewul bu ma ko mënee xanoon yaa ko mag kooku boo bëggee ànd ak moom ci fitna du ngeen dem ndax dañoo jàpp ne yaa ko gën a mot moo tax nga yilif ko bu dee dañ ko bëgg a fitnaal du ngeen mës a dem faw moom il faut mu am teggin loolu mooy dëgg waaye faw yow tamit nga woyof ànd ak dal ànd ak sago nga la wet boole ci ndax gis nga ku tedd ki doon na faral di naan weex ni gaynde wéet ni gaynde gaynde dangaa gis kuy dem di dëkk ak moom ci àll bi di ko toog di ko raay amut weex a tax mu wéet boo yilifee ñi ñi weex tamit da nga wéet boo yilifee ñi ñi weex da nga wéet moo tax léeg-léeg na ma yàlla jigéen nga gis mag nekk ci kër suñu société yi
boo xam ne da ngay nit day na ñëw ci kër ga boo xamul ne kër gay doxee di ko gis muy beru kenn du toog ak moom kenn du waxtaan ak moom ñu naan moom de mag ma de kenn du wax ak moom dañ koy ber rek gone yi kër googu de duñu waxtaan ak moom dañuy dem di ko fa bàyyi wala ñu tëju seen néegi est-ce que def na lu tax gone yi ñeme ko ba mën a ñëw di diisoo ak moom di wax ak moom est-ce que buy jël ay décisions yu concerne waa kër gi yëpp dana ñëw léeg-léeg mu laaj leen sa xalaat mu diisoo ak ñoom est-ce que dana ko def boo koy def nit ñi danañ la ñeme ba mën a ñëw di waxtaan ak yow dinañ la ñeme ba bu ñu amee ay jafe-jafe fa ñuy liggéeyee wala ak seeni àndandoo ñëw ne la man de dama am jafe-jafe bii damaa bëggoon nga xelal ma ci waaye bu la ñemewul xelu boppam lay demee wala mu dem ci biti deme xelu nit ñi loru ndax nag gone ndab la ndab boo ko duyul ci kër gi bu génnee ñu duy ko loolu rek moo ci am te ndab li bu dee daa tilim nag boo ko duyee boo ko lekkee am jafe-jafe loolu kese la sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dem بأمتار شوق كالعقيق تسيل أنوح كما ناحت حمامة أيكتي يهيجها نحو البكاء ودون يقوب على فقد يوسف وترحمني وقت النواحي شكول لحاج مالك سنة فواكا بدا من حب من لم ألاقه وبحر السياق بحر الهوى قهر فمن رمني يكل ولا يقضى إليه وسول أتتنا المسل الحليمة شهادة نيسان شيء وإن دعوا خير الأنعام فضول ومن رأت ما لا يباع بمشحال وسق لها شق الفؤاد قليل